moom Djina bi mujj dafa gañe bu dafa ci ndam lu rëy la fi jógee tey mu ñëw deuxième combat am ndeysaan Xiin ak Djina ñoo war a bëre ndeysaan am di sàll Xiin ak Djina ñoo war a bëre léegi nii Xiin ak Djina waaw ñoom ñoo war a bëre nii ndeysaan ñoo war a nekk combat yi nga xam ne mooy combat social bi ma zoom leen ndeysaan kon waa Parcelles yaa ngi noonu waa Parcelles yaa ngi noonu ndeysaan sumukaay ki nga xam ne mooy Thiatou Piyol ba nekk noonu ndeysaan maa ngi koy seet ki nga xam ne moom mooy Thiès ndeysaan di ma seet ki nga xam ne mooy Sey Jàmbaar ay patron Ndiago ñu ñëpp maa ngi leen di seen ndeysaan ak waa écurie Parcelles yëpp ndeysaan ñu ngi noonu ndeysaan mi ngi noonu ndeysaan waaw Bamba bu Diop la nee la Thiatou daal fa waa yëmbal yëpp ñu ngi sa ginnaaw waaye am na combat Bamba bu Diop la sa mbër mi am na combat Thiatou Piyol bi ndaanaan la ndeysaan Xiin a ngi noonu dugg si na Xiin a ngi noonu ci biir géew bi moom ci def ay débat déebam waaye Djina moom tamit ndeysaan dugg si na ndeysaan arbitre baa ngi noonu ci biir géew bi di leen xaar ñu ñëw pour ñu siffler li nga xam ne mooy avant grand combat bi buñ ci jógee dem ci grand combat bi Djina combat spécial de la soirée moo nekk noonu ndeysaan Djina bu Pikine ndeysaan ak Xiin bu Guédiawaye ana drapeau Guédiawaye ak drapeau Pikine Djina ak Xiin ñoom ñaar ñoo nekk noonu Xiin de man de Xiin taw laa ci xam waaye instant nekk ñu si nawet de diggante Guédiawaye la ak Pikine Djina ak Xiin Djina ak Xiin ñoom ñaar Xiin neuvième combat de la soirée attention génn na saako yi Djina génn na saako yi King Pa Xiin ndeysaan waaw mi ngi noonu attention arbitre bi sifflé woon na diggante Djina ak King attention ñoom ñaar ñu ngi noonu jàppante nañu attention diggante Ndamala ak Ndiol ndeysaan ana drapeau Guédiawaye attention jëm na ko bu max attention caxabal ba boobu baaxul attention waaye combat bi diggante Ndamala ak Ndiol nag Ndamala ak Ndiol Zongale xëy na fi ku ci nekk am nga ñaari ngembu lépp xëy na fi Djina face à Xiin 25 mars Boy Town waaw Boy Town moo daan attention caxabal ba Djina caxabal ba moo ba dina ko daan ko la ilaha illallah waye la ilaha illallah xale bi dina jombe la ilaha illallah xale bu waa Pikine Allahu akbar le nouveau phénomène génn na Pikine am na phénomène bu bees tàkk la ilaha illallah dalal mu waa Pikine la ilaha illallah ndeysaan
bi. caxabal bi yàgg la ko caxabal. waaw téye ko fa. waaw te boo xoolee taay bi boo xoolee mbër bi mu ngi bëre moo ko sut. ndeysaan moo ko sut. maa ngi koy wax léegi Badou. léegi Badou ndeysaan Daba ak Ndiol. waaw bi amee ngeen nee naa lu la xañ fii. soo nga la xañ fii caxabal daan na ko jël bu rëy. daan na ko jël bu rëy. waaye. Dina mi Ndiombe la. kon waa Pikine am na ndam ci kaw waa Guédiawaye. kii Ndiombe la. jàppal man dama topp action ba jeex jàppal am yow saa yow gars dafa lay dóor de boo ma dóoree ma dóor la de lu leer la nga defaat am boo ma dóoree ma dóor la de lu leer la yow waaw fara sa woon micro bi am yow jàpp waaw fara sa woon micro bi ku moom li yow yaa may for yow man maa for micro waaw baax na yow fi sa mbéygee moom bu gaal général mag su ma limee damay juum maa ngi sant samay boy maa ngi sant bu baax a baax a baax samay boy dañuy sonn si man ñoom dama leen a jaral xam nga lan la boobu leen ëpp doole mun leen barki leeru Alxuraan karim père xam nga lan laa woon mécanicien laa woon ancien mooy lamb moom moo yàq sama métier laal booy ma dàqal liggéey kuy liggéey ma dàqal dawal xool bul bàyyi métier nekkal ci at ba léegi maa si mais entraînement yi moo tax muy bëri mooy loolu mais ba léegi maa si métier bi ah barki Alaaji Fall la may fay sama gàlle boo fa duggee rek may yërëm sama yaay daa bëri ay doomu góor benn doomu jigéen la am maa ngi war a dimbali gars yi bu ñu gën a mën la gën a bëgg ndax ma nekk si ay tooxu duna nekk ndaw mais lamb moom a dimbali lamb bu nekkoon lamb de xoolal billahi damay yàq ay ndaw lañ defaguñ dara booy bol bu ñu jëlee nga xam am lu doole booy ma leen coow ah bi nii waaye nee naa la kii phénomène la de Dina mi phénomène la le nouveau phénomène la la ilaha illa xool ko yóbbu ko ma ngay Baara Mbaye waaw non instant phénomène yi bees sax juddu nañ Pikine man nag jëmbe naa ci booy bi Dina mi ndaanaan la la ilaha illallah mi ngi noonu spécial bi moo jeex noonu waaye grand combat bi la ñuy woote noonu Thiatou Daouda Fall Junior mi ngi noonu dugg si na